wax ñu doxantu ba fii ci marché Mali ñoo seet si aji ni ma ko gisee ni dafa mel ni aji man sama peñe sa leget gii nga tiim man wax dëgg yàlla daf maa yéem ndax man gis naa ci lu nekk gis naa ci leget gi lu ne leget gi laa bëgg nga décolleté ñu ko waxal ñu ko benn par benn wax aji man damaa jaaxle tojal ma yëpp par benn benn aji lii lan la lii di mën roog poudre bi moom pour kanam la kanam nag ñaar la ndax kanam bu ñu mën a gis la wala poudre lan la waaw kii nag pour kanam gi ci kaw la waaw nuyooguma sax de man asalaamaaleykum man la Aji Ndiaye ma nekk marché Mali di jaay bagage yu jigéen ñi ku bëgg lu baax ci jeeg yi rek na ñëw seet si ñu lii poudre la mais bii attirance la dañ koy diw ci kanam pour kanam la day attiré boo ko defee day attiré sa waay ci yow. xanaa poudre bi dafa am rax. loolu la dafa ànd ak secret ci biir waa kay attirance la attirance rek jeexal na wax boo ko poudroo rek day attiré waaw. aji lii nii may gis nii patel bii nii lan lay jëriñ mu may nuroo góor. waaw bii moom mooy développé da nga koy diw ci awra waa ji rek mu développé la ko. waaw kii mooy développé nag waaw. kii mooy développé góor yi ñoo ko tax a jóg moo tudd développé waaw day développé. d'accord léegi pot bi mën naa xam ne ni ci biir lan la. ban la bii kii poudre glace la poudre glace dañ koy boole ak sepp sunguf bi yëngal di naan guddi da nga koy boole sa sepp poudre rek yëngal naan Sénégal jëm kanam pour jigéen. day tooyal jigéen non kii poudre glace spécial la da nga koy boole poudre sepp rek yëngal naan Sénégal jëm kanam. day tooyal jigéen da lay tooyal waaw yokk ndox xam nga rek tooyal jigéen moo ko tax a jóg. aji lii di niroog café bi café lan la. kii mooy café plus bii café plus la. pour góor la daf koy def rek comme café niñ koy yëngalee rek boo ko yëngalee rek naan guddi Sénégal jëm kanam xam nga day yokk day dëgëral doo gaaw a daanu waaw. aji lii nii di ma niroog lipa lèvre da ngeen di jaay marché Mali lipa lèvre dafa mel ni am na fi. kan la kii non du lipa lèvre kii lubrifiant la pour ku xat maanaam daal boo xatee nga koy jëfandikoo. maanaam ci suuf lay dem. waa kay da nga koy waa pour jigéen la da nga koy def sa kanam. boo xatee moom ngay utiliser pour mu kii la daal booy sëy du metti waa kay pour booy sëy du metti mooy lubrifiant bi. léegi tàngal li lan la. tàngal bi sax. lii tàngal la wala lan la lii. waa lii tàngal la bii tam tàngal la tamit day tooyal jigéen da nga koy macc guddi rek nga koy macc day tooyal jigéen moom tamit. waa gannaaw timis rek nga xam ne yaa moom sa bopp. maccal sexal benn rek macc. baax na du yomb de. déedéet aji lu rose lii nii lan la. kii mooy vibreur boo ko ibbee xoolal da ngay bës ñaari côté yi nii boo bësee ñaari côté yi rek day kii vibreur la da ngay boo ibbee sachet bi nii da ngay bës ñaari côté yi bës boo ko ibbee nga bës ko muy vibrer comme jaaro la xam nga da nga koy dugal ci awra waa ji muy vibrer bu la neexee tamit solal ko waa kay comme jaaro boo ko solalee ba noppi nag bës muy vibrer ba saay bu la neexee nga bësaat mu arrêté waa. waa gis nga de kii nag mooy tompier mon pied lem bu ñu mocc la mooy tompier mon pied bi tam da nga koy def sa kanam day neexal jigéen waa lem bu ñu mocc la pour neexal la. bii mooy xaj bi bii moom niñ naan xaj ni muy toppee borom rek boo ko defee noonu la waa ji di toppee kii mooy xaj bi jeex na tàkk boo ko defee rek ni xaj di toppee borom noonu la waa ji di toppee. bu ñëwee ba ñu may ko ñaareelu malien jox ko feemu malien yi waaw bii nag dañ koy raxasoo moom. day dindi perte blanche dalay xatal tamit dalay fermer dindi ay perte blanche danga koy xooj ci ndoxu Evian rek di raxas sa kanam. waa kay noonu lay def. moox kii ñoo bokk yem moox petit pois bi ñoo yem bii tam da ngay jël benn rek def sa kanam moom tamit mu daal di lay fermer rek nga nekkaat jànk. kooku petit pois bi jëm ci suuf la. kii moom non kii moom cure-dent la. dañ koy soccoo comme suñu alaaji yi di jëfandikoo cigarette rek boo ko jëlee di koy kiir daan di ko socc sa bëñ rek day weex taal waaw. gis nga de waaw gis nga waa bii tam lubrifiant bi la
bi tam lubrifiant la jigéen ñee ko tax a jóg. waaw aji daal xaritu jigéen ñi la. moo ngi nii moom tam lubrifiant la day neexal en plus dalay yombalal facilité la booy sëy muy metti rek laal ci tuuti. lii nii ndax mën naa xam lan la. waaye kii mooy café classique comprimé la day yokk kàttan day dëgëral doo gaaw a wàcc mi ngi nii benn rek ngay jël guddi moom wax big bi ñoo yem boo ci jëlee benn comprimé guddi rek pour góor la du gaaw a wàcc du gaaw a kii doyal. bi dañ ko ciy bind wala lañ ko ciy def. non non big bi comprimé la dañ koy wan boo jëlee benn comprimé rek di nga gis résultat bi. baax na du yomb ak aji de. déedéet aji ba léegi pareegu ma de man damaa sopp nee naa la damaa sopp. waa kii mooy Maduras kii tamit lem la bu ñu mocc la tamit danga koy màcc rek mu neexal. góor wala jigéen. noo jigéen bu la neexee tamit góor ak jigéen bagage yi moom góor ak jigéen mën nañ ko bokk. moom daal na neex rek. na neex rek neexal a ko tax a jóg. kon baax na lii nii. kii mooy socc bi kii mooy socc bi kii moom danga koy socc rek di wan na ndox mi ay timis rek nga gàddu sa socc di socc rek di wan na ndox mi. alaaji bi wala ma def. da lay yokk tooyal la neexal la socc bi kii moom màkk lay jóge moom waaw ci suuf wàcc ci suuf kooku poudre la moom tamit moom bi ak bu rose bi yëpp ñoo yem ay attirance lañu mi ngi nii poudre yu rafet. Bii moom pour ndigg buy metti danga koy xooyal naan pour ndigg buy metti la waa pour góor waaw pour ndigg buy metti la nga xooyal rek naan day sedd bii moom xam nañ ko. bii nii est-ce que mën naa bii nii li tuuti lii nii ma gis ñu bind ko bind bii def. waaw mooy loof kii mooy noot bii noot la dangay jël rek xolal wax sa turu jëkkër ñetti yoon ñaan ci sa soxla day yokk jibole la yàq sa borom kër nga laal ko sa yaram comme parfum. ñëpp a ko war a jël noot la. waaw mooy cristal bi cristal la mooy cristal menthe bi mën na dem ci attaay mën na dem ci café mën nga kaa màcc comme passi cristal menthe waa jigéen ñee ko tax a jóg bu la neexee tam nga def ko ci attaay def ko ci café pour góor menthe la day neexal. lii nii di mel ni karité aji man damaa sob de. waaw gis nga de kii mooy carte bu ñu mocc moom tamit neexal rek a ko tax a jóg carte bu ñu mocc la. lii xorom la wala suukar la. non bii kii la nu mu tuddati pierre de lame la danga koy xooj di ko raxasoo day désinfecté pour jigéen waa day dindi perte blanche en plus te da lay fermer tamit waa mooy pierre de lame waa bii mooy carte bu ñu mocc bi bii tam neexal a ko tax a jóg. neexal ci jigéen. waa baax na kon jigéen ñi yéen la fi aji nekkal. waa gis nga ko de. waaw kooku lubrifiant bi la tamit waaw bi tam lubrifiant la dafa am bu mag rek ak bu ndaw waa mais yëpp benn la moo nekk nii. bii nii man ceeb daan naa ko gis. waaw waaye ceeb bii nii ak ndax ceeb rek la. waaw bii mooy nag bi ñu mocc bii dañ kaa mocc xam nga am na boo xam ne ceeb simple kese la comme yii yii moom góor ak jigéen dañ koy naan danga koy xooj ci butéel rek ñuy naan mais bii bu dee jigéen la danga koy baxal rek di ko naan day neexal xetu jigéen. sepp day neexal xetu jigéen moox bii ñoo yem sepp bu sew bi ñoom ñëpp da nga koy xooj rek di naan bu la neexee nga baxal ndox sotti ci bu la neexee ngay def ci sa butéel dugal ci frigo bi di naan bii tam mooy bant al ndàkka tamit da nga koy baxal di naan pour jigéen la tamit baax na yii boo ko tàmmee naan day neexal xetu jigéen daal waaw. waaw non fer yi nag dafa baax per bi moo baax ci boppam gis nga boo ko takkee même làmmiñ bu bëree si yow day dagg waaw day dindi cet boo ko takkee làmmiñ buñ la coowee rek da ngay gis mu dagg waa kay day dindi cet boo ko takkee rek boo gisee mu dagg rek xamal ne coow dafa bëri ci yow. waaw gis nga de. aji pareeguma de aji ba tey pareeguma ci sama kii bi. pareegoo ci pañe bi. waa bii tamit café la waa café la comme bile rek pour góor la moom tamit café la. lan lay def ci góor moom. yokk kàttan xanaa gisoo ko kii mooy day yokk kàttan danga koy xooyal rek guddi naan day yokk kàttan. lii nii lan la lii ñu def lu mel ni lii bar la wala mbët la wala lan la. waa kii mooy Cobra kii nag góor lañ koy diwal. lu muy def ci góor day tax du gaaw a daanu boo ko diwee ni day dëgër du gaaw a wàcc pour góor.
kon nag aji ni ma ko mën a waxee mooy. sama mbokku jigéen ñi ak góor ñi ku nekk am nga wàll fii nii. ci aji ñëpp am nañ ci wàll waaw. yaakaar naa ko doxantu ba fii seet si ko alaaji du mer waaye alaaji doxantu ba fii tamit. soxna si du mer déedéet fii kay moom mi ngi noonu pour góor ñeex jigéen ñi la ku ñëw rek di nga ci jot sa wàll incha allah. waa SENactu 44.com. ah xanaa rek maa ngi digal jigéen ñeex góor ñëpp di ko seetaan rek ndax ñu ciy gis seen njëriñ ndax xam naa ne soxna Coro moom ci yu baax yi lay dox ñun ñu nekk ci rukk yi mu ñuy génnee bu ko defee gars yi di ñu seet si ci yu baax dong lay dox nag waaw bu ñëwee won leen yu baax kon nag na ko ñëpp di seetaan. jërëjëf. ok merci.